nan lañ koy faram-fàccee ak fan lañ koy jubale mooy orientation tey nag li ñu tàmbalee mooy comme ni ngeen ko xamee am na de l'orientation budgétaire boo xam ne ñu ko fondé le 28 novembre 2023 ñu dajale woon nag mbooloo yëpp moo xam muy conseiller moo xam muy partenaire yi moo xam mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci département bi ñu laaj leen fan lañ war a jëmale li ñuy def ku ñu nekk jëlee nga kàddu nga wax ci kaw loolu nag ñu dajale woon wote budget bi waaye bi ñuy wote budget bi boobu xamaguñ woon ñaata la ñuy am li ñu bëggoon nag bari na lool ba bi ñu wotee budget bi ñu ngi amoon ci fonctionnement bi ñu ne il faut ñu am 244 millions 140 203 investissement bi mooy li nga xam ne moo la boo ci ay tabax ak yooyu ñu am 310 millions de ce fait li nga xam ne moo ñu doon arrangé mooy 554 millions 140 203 ah ñu toog di xaar bi xaaree ba nga xam ne budget bi génn la ñu am ci ñu dox doon lu ndaw ndax fi nga xam ne dañ doon 244 millions 140 203 moom lañ préparé woon daanaka genn wàll gi lañ am muy 181 millions 232 492 fi ñu waxoon ne nañ fa def 310 millions moom lañ waxoon ne moom la ñuy am pour régler li nga xam ne yéen ñi fi toogoon moom ngeen laaj ñu jox ñu 109 millions donc cher c'est-à-dire dañ ko xaaj ñetti yoon jox ñu benn xam ngeen ne kon gap bi dafa bëri li manqué bëri donc li ñu bëggoon a def yépp mënuñ ko woon a def waaye ñi fi dajale woon li ñu waxoon dañ ne li leen gënal mooy budget investissement bi ñu mën ko fabaxee ko koo xam ne dinañ fa nekk ndax loolu waral ñu ñu ay saal ndax ku nekk conseil département bi xam ne ne loolu ñu fi nekk patrimoine bâti de l'État moo ko daan jël en charge mais pour ñu rationaliser crédit état bi wàññi li ñuy yàq dañ ne ñu nekk ci location bi yépp du ñun rek nañ uti fi nekk seen budget ñu luyee ko wala ñu tabax ma xam ne buñ naree luyee li ñuy fay location ñaari at ñetti at loolu dina mën a tabax ñu ne woon nañ tabax waaye ñu am ñaari gàllankoor benn gàllankoor nga xam ne nag dama ko déployer dama ko naqarlu conseil yi bëri naqarlu ko mooy ñàkk béréb boo xam ne dinañ ko fa tabax dañoo bind maire commune Koungheul ne ko dañoo bëgg béréb waaye lettre ba dem na ñaari yoon waaye toog soxla ko ñu bind maire commune Fass Cekkeen woo ko téléphone moom it toog ñu jox ñu fi nekk laajoon nañ ko sax fii kër Serigne Jébel pour ñu jox ñu terrain parce que boobu lañ naroon même bu xaalis bi mënoon bu commencé budget bi ñëw dinañ ko mën a yeggale pour tabax fi nekk loolu moo ñu téye tabax bâtiment bi loolu amee nag ñu xam ne kon ren naruñu def dara te yëf yi mi ngi doon yàgg at mi waade jeex ñu woote mooy suñu réunion bu ñu fi def ñu ne dañuy def réaménagement budgétaire maanaam loolu prévoir bu ko fee tabax nañ ko jël def ci leneen pour ñu bañ a ñàkk crédit yooyu ci kaw loolu bañ dajalooyee ñu xool ca débat d'orientation budgétaire li ñu waxoon ne nañ ko defar moo gën a taxaw ñu ne li ci rawateel am na bloc administratif boo xam ne ñun bi fi toogee ba léegi ñu ngi koy jooy ñu ne nañ ko ci tabax ñu ne lycée Koungheul bi am na problème bu doon jooy mooy infirmerie ndax xale yi bu ñu defee éducation physique ba pare wala ñu kii dañuy daanu te buñ daanee balaa sapeur yi xarañ nañ sax gaaw nañ waaye ñu jàppale leen ñu def ko ko teg ko benn infirmier ñu toppatoo loolu nga xam ne ñooy am jafe-jafe ñu programme ñu ne centre de santé bu gën a dañ ko waroon defar bu yàgg ba léegi
mais crédit lañ daan ñàkk ñu ne lañ ko programme pour réhabiliter ko ñu jël ñaari salle de classe ñu ne dañ koy tabax face Cekkeen ndax seen bu bees bu ñu taxawal te amuñu woon place ñu woo maire bi wax ko ba d'accord ak moom waaye le temps que ñuy def lancer appel d'offre bi ñu yëgal ñu ne ña ngay tabax te seen ba ñaari classe donc ñaari classe yooyu buñ ko fa yóbbuwoon ci tëj lay mujj ba fi ak ay at te am nañu ko soxla keroog bi nga xamee ne ñu ngi joxe fourniture scolaire IEF bi ñëw fa ak ay nitam mu ne nañ ko def ci lycée bi ndax foofu it ba léegi ñu ngi am ay problème looloo waral ñu démarrer travaux yi ci lycée bi moo doon éducation bi formation et commerce bëggoon nañ ci def aussi waaye problème mu xaalis moom lañ am ba tey élevage également même chose bëggoon nañoo tabax ay kii de vaccination ak ay poste vétérinaire mais ba léegi ñu ngi ci suñ données de base yi tourisme dañu waxoon ne am na ay sites historiques yoo xam ne nañ ko valoriser bu ñuy def réaménagement budgétaire bi am na luñ ko prévoir parce que valoriser site historique dafa demander ay moyens ndax diñ ko clôturer diñ fa def ay garab diñ fa def ndox te panneau solaire bi ñu ko fa defee day indi problème donc il faut ñu étudier ko dañoo lancé nag benn DRP pour mën koo clôturer seet ni ñu fay defee ndox ak ay garab pour ñu doxaale réhabilitation santé kër Mandiouba bi ñu waxoon travaux yi commencé nañ fa dem nañ fa avancé na lool mais des na tuuti pour mu pare action sociale également waxoon nañ lañ leen defaral benn kër boo xam ne nit ñi nga xam ne à mobilité réduite la ñu mën fay nekk di liggéey ak di toog waaye loolu xam naa ne dañuy jël ay partenaires rek pour ñu mën ñu koo defar jeunesse sport également comme ni ngeen ko xamee toujours dañuy def finale départementale finale bi programmé nañ ko mais fi leen di def xat keroog bi ma dajalee xale yi dañ ne nañ ko def ñu gën a gaawee donc mu gën a gaawee nañ ko def xam naa bu ñu jógee ci débat bi dinañ toog waxtaan jàpp benn date pour def seen subvention bi nga xam ne 1 million la woon yokk nañ ko def ko 1,2 million ñoom ñëpp jox nañ leen ko. conseil départemental de la jeunesse dañ leen ñu tabaxal leen fu nekk mais ñun ñi nga xam ne ñoo leen ëmb amagul sax fu nekk waaye yaakaar naa ne boo ko dañuy def benn wala boo xam ne ñun ñoo koy bokk nekk. seen subvention bi ñu leen daan jox 600 000 la woon en 2022 bi ñu ñëwee ñun 2023 yokk nañ ko mu doon 1 million bii doon nañ leen ko seen compte donc normalement jot leen ko. presse bi nag ñun ñoo amoon initiative boobu ak ñu jox dañ leen doon jox 500 000 séddale waaye kilifa yi ku si nekk ak li ngay liggéeyee bi nga xamee ne trésor bu Kaffrine lañ ko doon fayee bi ñu leen laajee dañ ne woon nañ ko dugal ci ligne bi nga xam ne moo ëmb téléphone yi ndax presse ak yooyu yëpp benn la ñu dugal ko foofu bi ñu gisee paye bi nga xam ne moo fi nekk bu ne moom loolu du ko arrangé nañ ko def feneen te fekk na boobu su dee trop tard boobu clôturé nañ jëkk na ko bi ba mënatul ko reprendre loolu tax ñoom seen aide joxuñu ko ndax am na ñoo xam ne sax woo nañ ma téléphone di ma ci interpellé affaire religieuse yi également am na loo xam ne jot nañ koo loolu parce que mosquée Daaru bi pour nekk xam ne ne dañ ko daan romb foofu ay ati ko deful ko dara ci la conseil départemental bi defee réhabilitation donc fu ne nii macha allah jigéen ñi fi ñu doon jëlee ko ku amul woon courant ñu xëccal leen ko courant ñoo ko si am na ñoo xam ne aussi fii Koungheul commune lañ nekk dañ amoon problème ndox dañ daan dem di wàcc di fay bëri ko nekk ñeenti dërëm wala juróomi dërëm muy ñi nekk ginnaaw raay
ak ñi nga xam ne ñi nga xaar yàlla mooy quartier périphérique dañ leen fa defar donc ay mini forage comme ñi nga xam ne def nañ ko ci lycée bi donc fu mu ne nii am nañ ay robinet ñoom ñëpp foofu la ñuy roote. jigéen ñi également si niveau Escale ñoom dañ demandé woon pour ñu équiper leen seen foyer bi mais malheureusement gis ngeen li ñu jox li mu toll mënuñ ko woon a def bëggoon nañ lool waaye xaalis bi ñuy jox moo doy ba looloo tax sax yéen conseil yi waxoon ngeen ne ñun conseil départemental dañoo war di am suñu recette fiscale bopp wax naa ko ci commencement bi ci nasaraan yaakaar naa ne en grosso modo mooy li nga xam ne moom laa leen tënkal ci budget bi nga xam ne moo weesu muy 2024 su mel ne bi ñuy dugg ci 2025 bi dañ leen di delloo kàddu bi comme niñ ko defee woon rek ñu defaat ko waaye xamagu li ñuy am ba le passé gis ngeen noonu lañ ko defee woon waaye li ñu am dañ ko xaaj ñetti paak jox ñu li ci des ñeent lañ ci defar conseil départemental Kër Ngay defal nañ leen benn parce que ku nekk xam ne dëkk diine la mais amatuñ woon ndox seen forage bi dafa paan donc seen teen bi moom lañ jël équipé leen ko ba ñoom ñu ngi root ci robinet. Kër Birane également ci Saly Escale ñoom it équipé nañ leen seen teen bi defal leen ay robinet ñu ciy root donc loolu dañ ma ko fàttali léegi defe naa ne monsieur Ndaw moom ko fàttali pour ma waxaat ko ci bantuwaat ko ci olof waaye waxoon nañ ko ci tubaab loolu mooy en grosso modo li nga xam ne moom la ñu réalisé at mi ak ci li nga xam ne moom ngeen demandé woon donc comme ni ma ko waxee rek dañuy jublu ci 2025 bi dugg ci bismillahi rahmaani rahim dugg génn ci alhamdulillahi rabbil alamin di leen delloo kàddu pour ñu seet ren tamit lan la ñuy programmer pour def ko ensuite lii ñu tënk nii ku ci am xalaat nga wax ko ñu compte la. Je crois que am na les tendances yi ñu def en tout cas fii ci kii yi orientation yi secteur éducation la pratiquement secteur santé environnement ak peut-être secteur femme mais li mu bëggoon commencer mooy am na ñu wax sànq ne budget bi il faut que ñu ut lu bëri parce que un budget il doit être sincère il doit être réaliste budget day réaliste day sincère expérience bi ñu am ci budget ak recette yi ñu am mooy que critère le principal critère d'affectation des recettes budgétaires mooy le critère démographique su ngeen seetloo par exemple région de Kaffrine mooy ëppale toujours budget Koungheul topp ci Malem Birkelane kooku c'est le principal critère looloo tax il faut qu'on fasse attention et chaque année l'expérience bi ma ci am mooy que du am plus de 5% d'augmentation du budget suñu amee ren 100 millions mun nañ yaakaar ne déwén dinañ am 105 millions parce que looloo réel su dee aussi xéewal ñëw na bett ñu ba ñu am lu ëpp li ñu joxoon là vraiment dinañu def réaménagement jéem a xool fan lañ koy fat loolu moo si am solo pour éducation je pense que li kii mooy affaire yi bloc administratif yi parce que looloo fi génn ak salle de classe essentielle évidemment il y a d'autres questions am nañu wax ay complexe multimédia ak équipement et tout ça mais pour man daal prioritairement ce sont les blocs administratifs et les salles de classe yooyu ëpp solo santé également je pense que nit ñi dañ naan nañ def lii nañ def lee en réalité Touba Alieu poste de santé lañ fay tabaxaat la parce que ba fa nekk mënuñ ko defaraat tabaxaat bon en tout cas coût yi ma mujjee am ci poste de santé plus logement infirmier logement sage-femme
du yees 120 millions de francs CFA c'est-à-dire que ñun ëpp na suñu budget d'investissement il faut que nit ñi xam loolu aussi il faut que ñu xam ne looloo tax madame la présidente approcher les japonais déposer fa une demande une requête boo xam ne ñu ngi koy étudier et am na ci yaakaar parce que moom si boppam déplacé wu na ak Aliou Sall chargé des projets dem ba ambassade Japon ba am ay entretien ak ñoom comme mën nañ ci am yaakaar. Affaire environnement il est vrai que feu de brousse évoqué nañ sànq problème mu banque de carburant effectivement banque de carburant doon nay am ren li tax amul contribution conseil départemental c'est parce que problème mu nomenclature am na fi ñu ko dugal foofu mënuñu fa génnee carburant li ñu fa mën a génnee mooy appui aux et forêts pour réalisation de programmes de projets mais carburant ci yeneen nomenclature li ñu koy génnee looloo tax ren amul mais déwén je pense que madame la présidente dina prévoir carburant wu banque aux et forêts dugal ko ci fi nga xam ne foofu war a dugg par exemple mun na nekk si secrétariat et bureau mun na nekk si cabinet du président mun na nekk ateliers et garages parce que foofu moo am loo xam ne mun nañ koy jëlee carburant loolu moo si am solo pour loolu bon je pense que affaire yi conflit yi avec les trucs je pense que naa ko bàyyi moom mu wax ci yaakaar naa ne am na ay réunion bu préfet xoote woon pour loolu un peu bon conciliation c'est un peu agriculteurs yi ak éleveurs yi ay problèmes de transhumance yooyu vraiment ce sont des problèmes assez importants yoo xam ne les plus hautes autorités je pense du département ñu ngi koy toppatoo donc madame la présidente je pense que daal d'une manière générale loolu laa mun bëggoon a apporter suma contribution. parce que à vaccination d'abord ku nekk xam ne bokkul ci ñun ñu ko doon demandé nag parce que élevage la mais élevage day loo xam ne du compétence transférée problème mu éducation ci lay jëkkee ku nekk xam ne budget conseil départemental lépp ci éducation lañ ko def damay jël ay exemple 2023 budget d'investissement bi dañ ko jël 100% tabaxee ko lycée bi 2024 80% yi ci éducation lañ ko def suñ amoon aussi loo xam ne ëpp na loolu dañ koy def parce que ku nekk xam ne éducation day pilier boo xam ne bii c'est la base de tout sans éducation santé du am dara du am parce que nit ñi il faut ñu am xam-xam doo ko mën a dem pour conseil de la jeunesse également pour ñu yokk budget bi suñu mbir la également bëggoon nañ ko mais ku nekk dégg na li ñu wax budget de fonctionnement bi dañ ko jël diviser ko par 3 comme budget d'investissement bi ci prévision yi nga xam ne moom lañ doon def comme ni ko préfet waxee nee na collectivité territoriale prévision rek la ñuy def te ku nekk xam ne ñun amul ay yenn recette pour loolu donc li ci mën rek dinañ ko def bu fekkee ne dinañ am budget bu yokk ñu yokk ko bu ñu amul budget bu yokkuwul duñ ko wàññi construction siège bi ab tànk moom dañ koy dagg sànni rek wala ñu bàq boo construire tamit di nga fay location te li ngay fay location pendant 2 ans 3 ans yaakaar naa ne moo ëpp construction siège donc suñ xaalis bu ñu ko construire loolu bu ñu ko construire tamit danañ ko fay location bi ndax état bi ci boppam dootu construire ñi nga xam ne ñooy collectivité territoriale bu fekkee ne aussi ci conseil yi fi toog parce que yàlla naa di ko wax nee naa leen mbir mi def du procès conseil bu nekk mën ngaa jóg defar am na ñoo xam ne mën nañoo wutal ay partenaires pour ñu construire leen siège bi ñu ngi leen di tàllal loxo suñu posé question
donc xam naa ne dinaa leen woo après ñu ñëw jàppale ñu si loolu pour ñu am partenaire yoo xam ne dinañu defaral suñu siège. Pour ce qui est maintenant des CM, il y a des infrastructures yoo xam ne tout le monde pour ñu defar ko loolu ñu gis nañ ko parce que le principal Lamine Diouf wax na ko ndax on a fait une tournée d'une semaine def les 9 communes du département yéen li nga xam ne mooy suñ compétence transférée ñu wër lépp xool problème yi fa am gis nañ ne en général c'est les blocs administratifs, ensuite des blocs d'hygiène et le manque crucial de salles de classe. Loolu aussi comme ni ma ko waxee rek compétence transfert yi dañ ko def mais il n'y a pas de mesure d'accompagnement parce que bu ñu transférer santé transférer éducation environnement ak yépp mu am yeneen structure au niveau central ñu ngi exécuter day xaw a doy. Je prends un exemple. Si je prends par exemple l'exemple des constructions il existe toujours mi ngi am ba léegi direction construction ministère yëpp léegi dañoo am direction de construction donc boo jëlee par exemple lycée yi ak CM yi il y a la direction des constructions scolaires ñoom fa lañ loger crédit loo xam ne ëpp na ay 9 milliards 50 milliards ñu ngi taxaw place yi di lancer ay appels d'offres di defar le plan administratif di defar ay projet exemple Gent Pathé bi mi ngi fii ndax Gent Pathé dañ ko prévoir remplacement d'abri provisoire. Il me semblerait que le marché a été attribué entreprise bi mi ngi woon Malem Hodar ne na woon bu paree day ñëw Gent Pathé moom ne woon programme Gent Pathé mais bu ñu génnee ci débat d'orientation budgétaire bi xam nga ci dañuy orienter le budget li ngeen wax moom la ñuy jël jàpp ko ci suñu rapport bu ñu paree nag président commission yi nga xam ne ñooy représenter population bi ak ñi fi nekk ñu toog ñu dégager les priorités préfet def nañu conseil bi xool li ñu wax ak li ñu tënk fii ak li ñu war a defal muy bloc administratif muy bloc d'hygiène muy mur de clôture muy salle de classe muy poste de santé ñu xool li nga xam ne moo ci gën a taxaw thème pour ñu def ko ak en fonction de ëllëg lañ ñu jox parce que ce qui est sûr mooy fii ak 1 mois ou plus tard 1 mois 2 jours danañ wote budget bi nga xam ne moom la ñuy taxawal ñun waaye bu boobaa amaane du fekk li ñuy am génn ndax au niveau de l'Assemblée actuellement ñu ngi ci affaire budget yi bu ñu paree ci la ñuy jox collectivité territoriale yi li nga xam ne moom la ñuy am. Pour ce qui est maintenant de l'association des personnes à mobilité réduite, également vraiment man daf ma métti parce que chaque année dañuy bëgg a def ay actions pour ñoom mais xëy na li ñuy wax ne yàlla moo ko dogalul waaye bu soobee yàlla ren dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ba subvention yi ñuy def ngeen bokk ci même bu ñu deful siège bi aussi subvention yi di ngeen ci bokk. wax naa affaire éducation pour le budget bi 100% wala 80% ci 2 ans yi ñu fi nekk defe naa ne bàyyiwul na dara kon nag on a pensé vraiment comme tonton Barham Thiam à la journée de l'excellence mais c'est les crédits qui ont fait défaut. Pour ce qui est maintenant de la presse crédit yi prévoiroon ñu ngi ko def ci le budget de fonctionnement te ak li ma jàngoon ci affaire budget je pense que le budget d'investissement moom lañ mën a def rapport on n'a pas exploité ce budget. Électrification yu CM yi ñu wax également daan naa dégg ñu wax naan conseil départemental bi war ko jël en charge parce que bu ngeen xoolee on a le même problème ci lycée bu bees bi nga xam ne moom lañ tabax bëggoon nañ ko électrifier waaye mënuñ ko dañ ne waa ministère ñoo koy jël démb le problème a été posé naa ko préfet wax na ko fi
sous-préfet wax na ko comme kii y avait le directeur général de la Sénélec. Je pense que le ministère ñoo war a jël en charge tout ce qui est électrification. Lycée bi ñun on l'a fait avec toutes les commodités climatiseur bi mais xëcc bi moom lañ mënul dem jël ñun en charge parce que c'est le ministère qui doit prendre ça en charge. Pour poser forêt également, je pense que SG répondre na ci. Pour ce qui est maintenant des maires, maa ngi leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi parce que woote dafa yomb mais woote ñu uyu si la moo def parce que 50% des maires ñi ngi fi maire yi ci des yëpp woote nañ wax nañ lan moo leen téye ñoom te ñii ñooy seen porte-parole di leen wax ne nag intercommunalité boobu ñu wax dinañ ci toog woote waat beneen réunion ñu toog waxtaan ci c'est noonu la ñuy taxaw ba jàppalante pour mën a liggéey ak yéen ñuy déggoo ba nga xam ne réunion du am réunion soo déggee ma koy wax pour xuloo waaye ngeen ñoo programme fii ñaari salle de classe ñun aussi ñu programme fa ñaari salle de classe yàq lay doon ñu xam li ngeen nas ci seen DOD ak ci seen budget yéen ngeen xam lu ñu nas ci suñu budget ak suñu DOD ñu boolante ko daal di dem. Pour la construction maintenant de la maison des étudiants comme ni ñu ko tuddee defe naa problème boobu posé naa ko sax ba ci démb bi ñuy def suñ troisième session bi xaw ma ñu posé kii bi ñu woon wala pas waaye waxtaan ne woon naa intention boobu am naa waaye nag xam nga suñu loxo bu jot suñu ginnaaw terrain ku nekk xam ne lu mu jar Dakar 5 lu mu fay jar Thiès lu mu fay jar Ziguinchor lu mu fay jar mooy l'ensemble des universités. suñu budget rek bu ko jëlee jënd ci terrain comme ñu ñuy aaye la bu ñu tabax siège bi dina xaw a doy waar tuuti mais dama wut ay partenaires yoo xam ne ñoom dinañ ci mën a yëngu mais je pense que loolu aussi ministère de l'enseignement supérieur moom moo ko war a toppatoo tabaxal étudiants yi foo xam ne fa la ñuy dëkk mais aussi initiative bu baax la ñu ne conseil départemental de Koungheul tabaxal na étudiants yi pour dëkk comme ni ñu tabaxee un lycée ce qui est très rare ci collectivité territoriale ou bien moo xam ne sax amul benn collectivité territoriale boo xam ne tabax na lycée fii ci Sénégal bu dul rek dañuy yokk ay salles de classe ci lycée yi nga xam ne existé nañ. également am na yeneen yu posé yu bari mënuñ ko lim benn par benn ay construction de hangar pour élèves yi am fu ñu noppaloo parce que am na école yoo xam ne dem nañ fa effectivement y a le problème des termites kenn mënu fa ji garab bu fa ji dafay dee donc il faut ñu jëm fa def ay hangar mais loolu lépp lu ñu dépendre ci budget bi nga xam ne moom la ñuy am en tout cas daal ñu ngi tàllal ñëpp di leen wax ne lii du woon sax session parce que c'est un débat ouvert. Tout le monde est là dañ ne woon ku mën a ñëw ku mën a ñëw déggal nañ la ci également rapport bi ñu wax introductif bi on n'était pas vraiment obligé parce que li ñu def ci rapport bi yëpp conseil yi xam nañu ko mais population bi ñoom ñoo leen doon waxal donc je pense que on n'était pas obligé mais il serait bien également d'accord naa ci que ñu jox leen ko ñoom ñu mën a rafraîchir la mémoire xam li ñu ci def ndax li ñu ci wax dañ ne DOD bu njëkk ba ñu def ko li nga xam ne moom lañ ci waxoon ak budget bi mu bokkoon wala boog ñoom li ñu ci waxoon moom lañ doon leeralal population loolu la taxoon transmettre ñu ko donc moi je pensais que ni bu dee ñëpp doon suivre di ñëw ci commission yi réunion commission yi di ñëw di xelal conseil départemental bi institution yaakaar naa ne jarul woon ñu yàq ay feuilles comme actuellement dañoo nekk foo xam ne fii dañoo war a defar bu baax ensuite warul yàq waaye nag rafetoon na ñu yónnee leen ko ci seen i mail ñi nga xam ne am nañ mail ak ñi am WhatsApp kon bu beneen yoon loolu dinañ ko def mais nag quand même waroon nañ am en tête li nga xam ne yoroon nañ ko yëpp ba sax tey jii am na conseil yoo xam ne waroon nañoo nangoo jël parole tontu ci li nga xam ne wax nañ ko tey. Je pense que ne
on a répondu à toutes les questions ci li ma yaakaar ndax tey bésu partage bi dañ doon partagé li nga xam ne moom la ñuy projet bi ëllëg dans l'avenir li ñu war a def li ngeen ñu wax yépp nag ñu def ko ak ñu ne suñ tournée bi li ñu ci jëlee yépp bind nañ ko bu ñu jógee ci lii dinañ woo commission yi président commission yi ñu dajaloo ñu orienté priorité yi fi war a dem pour mun a élaborer budget bi présenter leen ko d'ici au maximum 1 mois. maa ngi gërëmaat donc ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di gërëm conseil yi nga xam ne déplacé wu nañ ñëw di gërëm les maires encore di leen tàllalaat loxo di gërëm monsieur le préfet du département de Koungheul ak le sous-préfet de la commune de Missirah du département de l'arrondissement de Missirah. donc ñu ngi lay gërëm di la sant ci témoignage yi nga xam ne def ko di sant ñëpp di jéggalu di si dugul nag ci man la di wax ne nag alhamdulilahi rabbil alamin li ci des dañ koy dàq rek ba ba ñu wax budget bi d'ici 1 mois. merci monsieur le président on a très bien parole pour que cette réunion là se déroule parce que c'est pas juste cette réunion. naam am na bu fi amoon boobu sama adjoint laa yónni woon parce que dama tukki woon mais collectivité territoriale yi fu ñu taxaw autorité déconcentrée bu war na fa taxaw ñun ñoo bokk liggéey bi donc fu ñu amee yitte war ngeen ci taxaw yéen aussi fu ngeen amee yitte ñun war nañ ci taxaw donc loolu moo gën a war a tax ñun fu ngeen en fait sama présence fii tey ci wetu présidente madame Socé Diop Dione. alors li ma fi jot a dégg nag ci proviseur damay témoigner rek je pense que c'était hier ah démb la woon bi ñu demee Kaffrine pour la présentation du document là sur l'électrification rurale. Moi, je suis sûr que Madame la Présidente, c'était pour défendre les intérêts de son lycée là. Le lycée là, c'est son bébé quoi. Vraiment. Waaw, yaay ak liiram ak doomam nekk liir. man noonu laa gis démb moom ci la noonu la ci doxee déplacement am yombul mais bi mu intervenir rek damaa xam ni kii lii moo ko fi indiwoon son lycée la vraiment moo ko fi indi te dig nañ ko fa vraiment ay piste yu baax yoo xam ne nii bu ko toppee war na mën a am dara avec le président de la commission de régulation du secteur de l'énergie. waaw un président très expérimenté dans le domaine de l'électrification vraiment piste yi mu fa joxe moom xam naa ni madame présidente du ko bàyyi madame la présidente du ko bàyyi te dina ci am ndam waaw loolu yaakaar naa man mii sax sama wàllu bopp dinaa dox ci suuf ba ñu jëm ci am ndam incha allah. donc maa leen di sant leen gërëm comme nu mu waxee rek li leen fi dajale tey bu ngeen ko defee ak xel rek moom mooy tax ngeen am ay ambition bien calibrée ci budget bi budget nag prévision la mun nga ko atteindre mun nga ko bañ a atteindre loo yaakaar la rek mën nga cee jot mën nga cee bañ a jot mais mën ngaa fexe ba yaakaar lu xel mën a nangu. Est-ce que je me fais comprendre? C'est-à-dire que nga am ay ambition yu réaliste et réalisable boo ko amee rek di nga mën a jot li nga yaakaaroon de telle sorte que seen débat yi bu da ngeen koy fexe ba organiser ko on appelle débat d'orientation budgétaire da ngeen di fexe ba débat yi ngeen orienté ko ci li mën a nekk bañ a dugg ci yenn ambition yu démesuré yoo xam ne nii après voilà bu ngeen deful ndànk sax da ngeen reetaan seen bopp
waaw fexe daal ba teeyal wax ji génne problème yi ngeen xool li ngeen ci mën a saafara ren ak li ngeen ci mën a saafara déwén ak mën a bañ a toog et cetera ba kii bi jeex waaw ba mandat bi jeex parce que administration moom ak soxlay population yi kenn mënu ko jeexal waaw kenn mënu koo jeexal tant que nit ñaa ngi fii dund moom y aura toujours des préoccupations léegi nag da nga ciy bay sa waar bay ci saw laaj après li ci des keneen ñëw def waaw en tout cas maa ngi leen di ñaanal vraiment seen mandat bi nekk mandat yi gën ci département Koungheul waaw pour bañ a wax ci gudd daal wax leen ni rek kontaan naa ci ñëw fii tey ak accompagner leen asalaamaaleykum wa rahmatullah